muy noonu mbokk yi yeewu leen na jàmm jaxatu yeeg alaaji yi commencé waat di wàcc ci askanu ko suñu gaal mu mel ni nag ñoom ñooñee demoon a ziyaare ji Nabil Moustapha ñu ngay wàññeeku ndànk ndax premier avion ba daa dina teer foofee ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass waaye it naqar la daal di indi ndax nag am na ku ca ñàkk bakkanam ku ju doon wax ajaratu Momy Seck moom moomee nag tolloon ci juróom ñaar fukki at ak bay na 71 ans moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw nag ba li nga xamante ne si ni nag mooy vol bi daal di laale suufuk Sénégal ndax kat la ñu jot a xam sax nee nañ nag akub malaise moo ko daal di yóbbu nee nañ nag moom mooy ñetti nit yu ñu daal di wàññi ci ñàkk ñu ñàkkagum seenu bakkan ca ña nga xamante ne si ni nag ñooy pèlerin sénégalais ya demoon fële nag ca aaju 2025 bile mu mel ni nag tiis ak nakara la ñoom ñooñee daal di wàccaale waaye nag benn l'avion rek moo daal di yëgseegum ñi ca des nag ñu nga leen di xaarandi fii ci askanu ko suñu gaal accident de la route daal di am fële ca Mbour ba benn taalibe ñàkk ca bakkanam ñeneen ñaari taalibe nekk ci ay jafe-jafe yu miti mu nga xewee fële ca Mbour taalibe boobee ak yeneen ñaari moroomu taalibeem ñu nekkoon ñett ab accident de la route chauffeur ba moo leen daal di fii le chauffeur oto la ginnaaw nag ba mu leen fiiree ca quartier boobee ñu naan santé su nekk ca Mbour ñoom ñëpp véhicule ba moo leen daal di mbëkk particulier la bi mu leen mbëkkee ca boori 6 heures du matin ci la nag daal di daw ci saasi nag ci la kenn ki daal di ñàkkee bakkanam fi mu ne ñeneen ñaar ña ñu ngi ci ay état yu graaw état yu critique ñu nga fële sax ci l'hôpital Thierno Mansour Baro bu Mbour ki nga xamante ne si mooy chauffeur bi sax moom moomee nag dafa daal di daw ginnaaw bi mu xamee ni que am na l'accident bu mu daal di def dafa rek daal di daw xaaru fa dara kenn ki ndeysaan nee nañu bi ñu ko yëkkatee sax di yóbbu l'hôpital ñoom ñett ci la kenn ki ñàkk bakkanam ñeneen ñan nag fi mu ne nii ñu nga ca ay situation yu graaw lu ci mën ci am rek daañu ci ñëwaat waaye it musiba mbaba kumba ya yamul ca yooyu ndax it bu ñu demee ba Touba lu ni mel am na fa ab benn mariage bu nga xamante ne si ni nag ci musiba la daal di mujjee nee nañ nag cérémonie de mariage bu nga xamante ne si dafa viré au drame mu nga xewee ca quartier bu ñu naan HLM foofee ca Touba agent de protection rapproché APR bu ñu naan B Samba Seck moom moomee moo ñàkk bakkanam ci ab l'accident de circulation bu nga xamante ne si ni nag amoon na foofee mu ngi noonu B Samba Seck moom moomee daal na mu ñàkkee bakkanam ci la nga xamante ne si ni nag mooy équipe d'agent de protection rapproché yi nga xamante ne si ni nag dañu leen di engagé ngir daal ñu assurer sécurité yi ci mariage yi ci la bokkoon naka noonee nag mu yëgoon ci la nga xamante ne si nag mooy marchepied oto bi ngir daal di dar marié ba ci la nag daal di trébuché daanu ba muy daanu nag ca la fekk nag pick-up L200 ba mu ngay ñëw ca la ko nag daal di fauché mu ñàkk bakkanam fi mu ne nii nag jël nañu ko moom chauffeur boobee daal di koy placé en garde à vue pour homicide involontaire fi mu ne it enquête ibbi nañu ko mu mel ni nag tiis ak njàkkare la waa mariage boobee daal di mujjee ndax it mariage bu nga xamante ne si ñu nga doon a takkub sëy ngir daal di nekk ci seenu jàmm bés ba nag daal di soppaliku nakar ndax kuñ ca engagé woon moo daal di ñàkk bakkanam ca taliba te marié ba mu nga woon ca biir loto ba moom mu ko doon protégé ba far ca ñàkk bakkanam mu nekk tiis ak nakar bu nga xamante ne si am na fële ca HLM lu ci mën ci amit daañu ci ñëwaat waaye it laata ñu ñëw ca loolu ñu dem ba Thiaroye sur Mer am na it ku fa ñàkk bakkanam moom ñu naan ko M ba dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam ca la nga xamante ne si mooy salle de bain wam mu mel ni sax nag yàgg na fa commerçant boobee ñu naan M ba moom moomee la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca biir domicile am foofee ca Thiaroye sur Mer ca biir salle de bain am nee nañ nag quinquagénaire la maanaam nag juróom fukki at lay daal di am wala lu toftal tuut 50 ans ya bu tegee bariwul nee nañ nag moom daal gëj nañu ko dégg depuis samedi jouru tabaski naka noonee nag samedi dimanche lundi ba mardi ci la gaa yi commencé di am ab xeet daal gu sedd guy génnee ca néeg ba di ñëw naka noonee daal ndeke moom moo ñàkk bakkanam ca douche ba commencé sax nag di daal di décomposé wu di xeeñ ci la nag ñi nga xamante ne si ñoo ñeneen locataires yi daal di woo autorité locale yi gendarmerie daal di ñëw waa gendarme bu Thiaroye sax ñoom ñoo ñëw daal di daj li nga xamante ne si mooy buntu wa ba ñu ko dajee ca la ñu fekk musiba mbaba kumba ba nekk foofee ca biir toilette ya mu ñàkk bakkanam ba commencé sax nag néew ba di yàqu fi mu ne nii nag def nañ li nga xamante ne si nag mooy rapport d'autopsie rapport médical ba la mu daal di génne mooy que ni nag dee daal bu naturel la daal di dee maanaam daal dafa dee naturellement te nag dara laale wu ca dara takke wu ca ba fi mu ne nii nag jot nañu sax nag li nga xamante ne si mooy autorisation ngir daal di koy inhumer maanaam nag ñu jébal ko boromam balaa yàgg dara ndax nag dafa commencé woon di gën a yàqu laata loolee sax nag ñu demaat ba Yoff tongoor benn nit bu nga xamante ne si nag dafa am ay xel mu matul daal moo am ak blessure laata ñu koy évacuer
évacuer mu daal di daw moom daal nee nañu nag ginnaaw ba ñu ko defalee li nga xamante ni si ay soins ndax nag dañoo daal di woote ni nag nañu daal di ñëw foofee ca Yoff Tongoor ndax am na benn nit bu fa daal di blessé wu fële ca wetu quai de pêche ba nee nañ nag ca la secours d'incendie daal di dawsee bi ñu ñëwee nag ci la ñu ko jël moom moomee waajooju ñu koy woowee Seydina mu nekkoon wala mu dëkk foofee ca Bambilor nee nañ nag ñu trouvé ko mu daal di conscient maanaam nag mu ngi tëdd xamul waaye daal mu ngi souffrir ndax nag am na lu nga xamante ni si daal mu nga koy métti ci la ñu commencé di ko defal li nga xamante ni si nag mooy ay soins bi ñu ko commencé di ko defal ay soins nag ci la ñu ko yëkkati bëgg ko yóbbu l'hôpital waaye daal nee nañu ba ñu demee ba ca boori sëg ya nekk foofee ca Yoff rek mu commencé di agité wu ibbi li nga xamante ni si mooy buntu ambulance bi en plein route ba pare sax nag daal di ne pëcc daw ñoom ñooñu sax nag jëm nañu koo topp waaye mënee suñ ko wër a sax nag daal di jàpp tellement que yëf yi nag daf leen a daal di bett loolu it du ci mënti am daan ci ñëwaat ndax fi mu toll nii ñu nga koy wër waaye nag gisaguñu ko benn yoon. ba tey ci ay xibaar ñu dem ba bi ci réew Italiano 29 coups de couteau la benn sénégalais daal di dóoroon ku ñu doon wax nee nañ sax nag ab gorom la woon parce que nag doomam la doon sekkal relation comme ko defoon sax nag mooy Pierina Pagellina nee nañ nag sénégalais boobee nga xamante ne si mu ngi woyoo ci Luis da Silva moom mi toll ci nag fanweeri at ak juróom moo ko defoon lu ni mel maanaam nag ci biir garage am la ko fekkoon ca suufu garage ba daal di koy jam ay couteau ba mu toll ci 29 ba fi mu toll nii nag depuis 2023 ñu ngi ko nag daal di teg loxo nee nañu nag yëf yi daal grande cruauté la ndax nag dafa daal di choqué woon ñu bare bari tellement yëf yi ni ñu ko médiatiser woon ba tax na fi mu toll nii nag moom moomee daal perpétuité mu mel ni daal loolee lay risqué lu ci mënti amit daañ ci ñëwaat ndax nag moom moomee daañu ko fas yéene atte ni ki 23 juin bi la ñu daal di dëkk mël bu ñu jugee ca loolu sax ñëwaat biir réew njaga ñaaw nag mbirum anthropophage moom fa da dem maanaam daal mbirum tamante dëmm moo am foofee ca Gitir Séeréer nekk ab village bu nekk ca commune bu Njaga Njaaw nee nañ nag yëfee daal mu nga jox ci diggante ku ñu naan dee Njaay di cultivateur ak ku nga xamante ne si nag xeeram la ñu naan ko Pee Njaay moom moomee nekk chauffeur ci ab ministère bu nekk foofee ca Dakar ñoom ñooñu daal la ñuy toppee li nga xamante ne si mooy mbirima tamante yooyee nee nañ daal yëf yi mu ngi commencé maay ni ki 2025 bile nee nañ nag ki nga xamante ne si mooy Bee Njaay moomee daal moo daal dee jaaxle woon ci feebaru ki nga xamante ne si mooy rakkam di A Njaay mu daal dee woote li nga xamante ne si nag mooy réunion de famille ngir daal ñu sàkk ak pexe mais daal nee na nag bi ñu dajee nag ba toog fas yéene waxtaan ki nga xamante ne si mooy Dee Njaay di mag daal dee yëkkati ay kàddu daal ne nag ki nga xamante ne si mooy seen di jabar ci rakkam ji feebar moo ko bëgg a lekk loolee la leen wax ne leen nag feebar boo xamante ne si kenn xamul lu mu doon faj nañu ba sonn kon nag moom moomee moo ko bëgg a lekk ba fi mu toll nii nag mbir ma commencé nag coow daal di cay am ñu commencé nag jàppal bàyyil ga ba mbir mi nag fi mu ne nii nag sax ca tribunal bu grande instance ba nekk foofii sax nag la daal di mujjee mooy foofii ca Mbuur ndax nag ginnaaw moom moomee di cultivateur ba ñu ko jàppee ba placé ko en garde à vue nee nañu nag avocat de la défense bi sax nag la mu laaj daal mooy akub ndàmpaay waaye daal parquet ba fi mu toll nii nag nee nañ daal waa ji moo daal di def coupable la ñu ko daal di reconnaître daal di koy fas yéene condamné daan ko ñetti weeri kaso ak sursis ba pare nag daal di koy jox ndàmpaay lu nga xam ne da ko war a joxe lu toll ci nag 200 000 francs bu mu war a daal di versé loolu it lu ci am rek daal ñëwaat ci la nga xamante ne si mooy suite ba coowal Ama Baldé ak ña nga xamante ne si nag ñooy neveuwam ak keneen ka nga xamante ne si nii nag mag la ci moom nee nañ daal mbir yi it fa mu mujjee daal ñoom ñoo dañoo daw ba tey fi ne nii nag kenn gisu leen ñu ngi leen di wër gu métti pour violence sur un agent ma fàttali leen agent ba demoon kër Ama Baldé ngir daal ab sàcc gu amoon ñu sàcc moto jàmm ñu plainte ñu daal di suspecté jarbaat ci Ama Baldé dem fa bi ñu fa demee nag fekk ko muy tox laxasi boon yi ñuy tere ci réew mi ñu nag dugg ci néegam fekk fa yamba ju bari ñu bëggoon koo jàpp moom Ama Baldé ak frère am boobee di Pathé Baldé daal di ne nag daal yëf yi fi mu toll nii nag du ca dal daal di jàpp agent ba moom ñu dóor ko ba gaañ ko ba moom moomee sax mu daal di porter plainte naka noonee nag la ñu dawoon ba jonni yàlla tey fi mu ne nii nag ñu ngi leen di wër te leen nag daal di gis nee nañ daal depuis lors fi mu ne nii nag ñu ngi leen di wër Ama Baldé nag ki nga xamante ne si mooy procureur nee na nag bis bu duggee ci li nga xamante ne si mooy territoire national bi rek nañu ko daal di jàpp ndax daal dañoo def li nga xamante ne si nag mooy outrage à un agent ba tey cay xibaar Farba Ngom fële ca Rebeuss moom fi mu ne nii nag daal di annulé ab visite am yëpp yi nga xamante ne si moom la amoon ndax daal nee na nag santé mayu ko maanaam dal wér gi yaramam mayu ko yooyu visite ndax moom chaque jeudi la daan amal li nga xamante ne si mooy ay visite waaye daal annulé na lépp lu nga xamante ne si mooy visite wala ko ñu nga xamante ne si waroon nañoo ñëw daal di koy seet nee nañ daal fi mu ne nii nag mujj nañoo jël sax dossier médical am daal di koy jébbale ñi nga xamante ne si ni nag
nag ñoom la seen xam-xam gën a mën a màcc ci li nga xamante ne si ni nag mooy mbirim santé daal ngir daal ñu daal di xool ndax nag li nga xamante ne si nag mooy wér gi yaramam dëppoo na ak détention bi nga xamante ne si ni nag ñu nga ko téye fële ndax daal fi mu ne nii nag mu ngay commencé di jaaxal nit ñi ndax daal booba ba tey mu ngay jàmbat ni dafa feebar mu ngay dugal ay recours kenn waxu ci waaye daal fi mu ne nii nag ñu nga cay commencé di inquiété wu mu mel ni lu ci mënti amit loolu yi daañu ci ñëwaat ndax loolu yi bu fekkente ni sotti na mënees nañu ko may li nga xamante ne si ni nag mooy liberté provisoire mu daal di dem toog fa nga xamante ne si mooy ci ay mbokkam ba l'enquête ba rek daal di wëy continuer tey ci ay xibaar Thierno Alassane Sall di wax ci mbirim carburant bu cher bi nga xamante ne si ni nag am na ci askanug suñu gaal nee na daal mu mënul comprendre yeneen pays yi nga xamante ne si nag ñu ngi ci sous région bi bu ci mel ni Niger wala bu ci mel ni Mali daal di gën a yomb carburant fi nga xamante ne si nag mooy askanug suñu gaal te Niger ak Sénégal di ñi nga xamante ne si dañuy produire li nga xam ne mooy carburant bi maanaam pétrole bi ba tax na fi mu toll nii nee na député bi nee na am na ñetti question nee na daal quelle politique interne justifie cet écart avec nos pays voisins maanaam daal ban façon politique bu ñuy def ci suñu biir moo mën a justifier écart maanaam nag koppar gi nga xamante ne si dox na ci suñu diggante prix bi gasoil bi di jar ci réew mi ak la muy jar fële ca Mali ak fële ca Niger ak yan mesure la ñi nga xamante ne si ñooy waa gouvernement bi fas yéene daal di jël ngir mën a daal di wàññi li nga xamante ne si nag mooy carburant bi waaye it nee na it ban mécanisme de révision automatique la ñu mën a daal di teg waaye daal Thierno lu ci mënti amit nee na daal li nga xamante ne si mooy cher teg gasoil beeg li nga xamante ne si mooy carburant bi soxlal na ñi nga xamante ne si ñooy borom kër yeeg njaboot yi kon nag nañ ci wax bu baax a baax mënuñoo di defar li nga xamante ne si ni nag mooy pétrole di ko produire ci réew mi te nag mënee suñu ko jëriñoo kon nag nañu ko wàññi ba ñëpp mën a caa gis seenu bopp moom loolu la jublu ca laaj ya nga xamante ne si ni nag samp na ko ca la mu doon amal ay ca mbokk yi li ma furusandi woon ci xibaar di leen ñaanal kenn dalu jàmm mbokk yi jaar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm ay ca maa ngi leen di ziar bu wér-wér Kevin Cheikh Tidiane Saliou maa ngi leen di ziar bu wér a wér Mam Marie Sekken TV yéen ñëpp maa ngi leen di ziar noo xar mi mbokkuma gis naa seen commentaire yi yàlla na jàmm yàgg kontaan naa bu baax a baax yàlla nangu ñaan mais xar mi mbokkuma waxoon naa leen ko fatiguement bi la rek moo ma jàpp mais xar yi mbokkuma quand même ayca Yaya Kane from Libreville maa ngi lay ziar Seydi from frontière Mali Sénégal Abdourazak Seck maa ngi leen di ziar Mouhamadou Ndaw Helcom Talla Diop de Mame Marie Faye Aïta Lolo Nene Diallo yéen ñëpp maa ngi leen di ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax namu naa leen lu bare bare ayca mbokk internet ma jox leen dig daje ba suba incha allahu rabbi